salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna bi salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Yelli TV Yelli TV ñëwaat ak yéen ci lan suñu émission bi ñu naan astuce ak remède naturel tey ñu indil leen benn fruit ak benn plante bi sax laay wax bi ñu naan goyave mais tey dañ leen di indil lépp loo xam ne goyave daf koy def muy fruit bi di feuille yi mais balaa ñu fiy dugg ni ma leen koy waxee saa su nekk. bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV bës cloche bi pour vidéo bu ñu def ngeen am ko su leen paree ngeen di commentaire di aimer seeni commentaire à chaque fois wax leen ko daf may neex si la seeni question di ñëwee mu may permettre may def ay recherche jamono feebar yi dafa bari lool te yaakaar naa lépp luñ si war a mën a dimbali rek dañ ko war a partager mënoon nañ ko xam téye ko keneen xam téye bu boobaa kenn du faju dañu fi indil yeneen problème balaa caag ñu partagé te ku nekk doole sa morom xel doole sa morom xalaat li nga xam nga dimbalee ko sa morom ñu ñëw nag tey indil leen li ñuy wax muy goyave ñëpp xam nañ ne benn fruit boo xam ne bari na ci marché bi sa jaaykatu fruit boo dem fruit bi di nga ko fa am facilement feuilles yi aussi soo demee ci marché yi am na ñoo xam ne dañ koy jaay goyave nag li muy def dafa bari li muy traité ci nit dafa bari te xam nañ fu mu nekk li tiital ñëpp mooy cancer. te liñ naan cancer ak diabète dafa bari ci société yi dafa bari ci àdduna bi mais goyave dafa doon loo xam ne daf cee baax dafa doon sax mën naa ne ci li ci gën goyave ci la bokk li ngay def mooy goyave di concerner fruit bi ngay def fruit bi nga koy lekk régulièrement mën nga def ci journée chaque jour nga lekk benn doomu goyave dina la permettre feebar yu bari doo ko am dina raxas sa deret musal la ci loo xam yu bari daal ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy feuille bi li nga xam ne feuille goyave moom lay def xob bi balaa ñuy dugg ci ni préparation bi dañ leen di expliquer li nga xam ne moom la feuille goyave di def li ngay def mooy dangay wut say feuille goyave boo ko nga utiliser ko niñ la ko waxee dina la permettre nga traiter li ñuy wax diabète de type 2. diabète bi bari na te diabète ñëpp xam nañ ne suukar ak diwlin bu bari ci yaramu nit mooy indi diabète léegi suukar bi nag li nga xam ne mooy feuille goyave bi soo ko utiliser soo lekkee pare ngay def thé bi nga naan ko day tax mu wàcc suukar bi ba pare en même temps day traité waale trace diabète yi nga xam ne nekk na sa yaram da koy faj ba mu wér loolu soo koy def suñu jógee ci diabète ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy règle douloureuse te chaque mois gis nañ jigéen ñi dangay dem pharmacie façon médicament bu nekk nga jënd ko surtout ñun ñi nga xam ne ñu ngi duggaguñ ci néegu sëy ñun jànk ji ñun la gën a sonal règle douloureuse li ngay def nag mooy nga jël feuille goyave yi aussi nga utiliser ko après comme niñ lañ koy waxee dina la permettre day sooy gis règle du metti règle yi di nga ko gis normal mën a dem di def say activité doo am yenn douleur yi nga xam ne moom nga doon sentir loolu nga feuille goyave daf koy def. li nga xam ne aussi mooy grippe moo doon loo xam ne dafa bari mën naa ne épidémie la fu mu nekk grippe bi bari na lool ci nit yi feuille goyave baax na ci soo ko defee niñ la koy waxee bu soobee yàlla lépp loo xam ne grippe la ci yaramu nit muy feebar bi nga xam ne sonal na la dootu la tëral soo jëlee utiliser goyave 2 jours grippe bi dina dañ ci yow ba set wecc da koy dindi feebar bi maux de tête yi muy àndal soj bi ak yépp goyave bi daf koy dindi ba mu set. suñu jógee ci li nga xam ne mooy grippe ñu dem ci li nga xam ne mooy cancer bari lool bari fu muy nekk ci nit mais goyave soo ko naanee xam ne day circuler day dem ci sa deret la jëm da koy raxas ba mu set comme tey nga jëloon sa yére rek mu am ay taches nga def ci eau de javel ni mu koy dindee noonu la goyave ne ci nit soo ko utiliser dalay permettre lépp loo xam ne feebar bu bon la bu nekk sa deret daf koy dindi rawatina ci cancer bi boo utiliser goyave bu fekkee amagoo ko dina rey cellules yi nga xam ne mooy indi cancer bi nekk sa yaram su fekkee dangaa am cancer ba pare sooy utiliser li nga xam ne mooy feuille goyave yi di lekk en même temps fruit bi dina la permettre mu koy traiter ndànk-ndànk suñ jógee ci li nga xam ne moom mooy di cancer ñu ñëw ci jaare période bi ñu toll nga xam ne ngelaw bi dafa bari poussière bi bari muy ci xale yi di ci mag muy góor di jigéen poussière xam nañ day indi ay biir yuy daw ci xale yi ak parfois ndox yi ngay utiliser et tout li nga xam ne nag mooy feuille goyave su fekkee dangaa amee lañ naan jaare sa biir di daw danga koy jël moom tamit ni ñuy wax après recette bi ni ñu la koy expliquer nga utiliser ko noonu biir bi dina arrêté day faj jaare
ak jaare bu mënti doon ak lépp lu ko mënti causé loolu da koy feuille goyave bi daf koy traité ba mu wér. suñ jógee si li nga xam ne moom mooy di jaare bi ñu ñëw si ba léegi li feuille goyave di def ñu leen di wax rek utiliser leen ko. goyave dafa baax, dafa doon plante boo xam ne dafa baax lool ci nit te lii ñu leen di wax du loolu kese sax lay traité. soo koy def di nga gis sa bopp tàndu lu bëri si yow. liñ naan sport dafa baax, li sport di def sa yaram yëpp goyave aussi daf koy def. suñu jógee si yi ñu leen citeel ci kaw comme ni ma leen ko waxee, goyave bi ba léegi da lay permettre liñ naan arthrose, mooy tànk yi nga xam ne day metti du ruux ci biir, parfois muy tàng, parfois ngay am problème pour dox. ak si sedd bi nga xam ne si lañ jëm, crampe yi muy def si sa yax yi ngay am ay problème. loolu aussi goyave bi da cee baax. soo ko utiliser dina la mën a dimbali si li nga xam ne mooy crampe yi, arthrose, tànk yi metti yi, surtout suñu mag ñi nga xam ne les personnes âgées, suñu paa yi, mère yi, ñoom ñi nga xam ne dañuy faral di am ay tànk yi metti. soo leen defaralee teewu goyave bi aussi comme ni leen koy expliquer après, da leen di permettre tànk yi metti, crampe yi, yooyu yëpp dootuñu ko ameeti. suñ jógee si lool ñu dem si li nga xam ne mooy tension artérielle. tension di nekk si nit muy parfois mu mën di yéeg mën di wàcc. am ñoo xam ne seen tension day yéeg, am ñoo xam ne seen tension day wàcc te léegi sax dafa bari, da ngay stressé wu sax sa tension yéeg wala sa tension wàcc. am garab yoo xam ne soo koy utiliser pour kuy yéeg la, am yoo xam ne pour kuy wàcc la. mais goyave dafa doon loo xam ne soo koy utiliser bépp bu mu si mënti doon da koy permettre mu nekk à la normale. day ñëw donc da koy limiter mu nekk ni mu war a mel, da koy soigner, da koy faj. du question kuy war a yéeg comme dañ leen koy waxee parfois kenn jël ñu ne la non soo koy def pour kuy yéeg sa tension di yéeg la, wala koo xam ne baisse de tension la, wala koo xam ne haute de tension, comme dañ leen koy waxee daal à chaque fois. mais bii moom goyave soo koy utiliser si ñaar yëpp la baax. sa tension du mënti mel, dès que sa tension normale rek utiliser le goyave, après moom dina ko defar ba mu nekk à la normale. ñu bamtuwaat leen li nga xam ne nii recette bi ñu leen di jox après moom lay def muy feuille goyave yi ak fruit bi. li nga xam ne jaare daf koy traité, règle douloureuse, tension, arthrose, cancer, diabète de type 2 ak li nga xam ne mooy les maladies du sang. li lépp loo xam ne dafa nekk sa deret daf koy raxas ba mu set. moom lañ leen wax ci sànq ci biir vidéo bi. ni nga koy defee nag yomb na, da ngay jël benn récipient bu set boo mën a teg si pour tàngal ci ndox, pour nga am ndox bu tàng. soo ko jëlee nga def si lu tolloog benn kaasu verre bu mag ndox, moom nga ciy def nga teg ko ba mu tàng. boo ko tegee le temps que muy tàng nga jël feuille goyave yi, mën nga jël 5 ba 6 feuilles yi nga raxas ko ba mu set, nga jël ko def ko si biir kaas bi. xaar sa ndox bu tàng, su tàngee nga jël ko sotti ko si. soo ko sottee nga ub ko tuuti, mooy tee bi nga koy def. soo ko ubbee tuuti ba fekk feuilles yi yàbbi na si, ndox bi dina dem ba verte, ndox boobu ngay jël nga naan ko. su la neexee aussi nga raxas feuilles yi, soo tegee ndox bi ba mu tàng ci baraada bi nga jël feuilles yi def ko si, bàyyi ko mu bax ay benn 1 minute rek nga jël ko sotti ko teg ko ba nga xam ne sa antan nga ko pour mën ko naan, nga jël ko naan ko. loolu soo koy def nag danga koy def après les repas. ndax soo ko defee après les repas si lay permettre lépp loo xam ne lu bon la aliments yi def nañ ko sa yaram, moom lay raxas ba mu set. surtout si diabète bi, su fekkee dangaa lekk suukar bu bari, moom mooy régulariser waat sa taux de sucre, moom moo lay permettre suukar bi normalaat. ak yeneen yi aussi noonu nga koy defee, dangay bàyyi ba lekk bu pare nga def ko comme ça genre thé. mën nga ko def si 3 repas yi, soo ndekkee nga def, soo añee nga def, soo reeree nga def. mën na doon comme thé rek, comme ni ngay jëlee sa ataaya nga di ko jëlee li nga xam ne mooy teewu goyave bi, di ko def benn yoon par journée wala 2 ba 3 fois. yow yaa xool ni nga ko sentir nga defee ko noonu. incha allah boo leen koy def di ngeen ci gis li nga xam ne ñun moom lañ leen ci bëggal. dina la permettre yokk sa wérgu yaram, ndax wérgu yaram loo ko jëndee jaar na ko. ndax nit ki moom soo amee wérgu yaram rek am nga lépp. léegi doon ngeen koy defee rek. loolu lañ leen indiloon tey ci Yelli TV, joxaat leen dig daje ba beneen yoon ci astuce ak remède naturel. merci te bu leen fàtte abonné suñu chaîne. bye bye.